spécial safar ñun ak yéen ci bii Promédia équipe bu Promédia fas yéene ànd ak yéen première bés bi njëkk ci weeru safar ba bu keroogee 18 safar fële ca Touba. yow mi nga xamante ni que da nga bëgg a màggal ci sa biir kër wala nga bëgg a màggal ca dëkk bee di Touba wala nga bokk ci ñuy organiser bi ci safar yi ci Sénégal ak li ko wër équipe bi Promédia dina fas yéene ànd ak yéen jox leen équipe bu doy moo xam yow mi bëgg a wane sa màggal say bernde ak xew-xew yi nga xamante ne que moom la ñu dund ci bisu màggal ci njëkk lu yomb njëkk lu xewle ñu jox la équipe bu ko mat caméraman reporter defar la si vidéo ba mu jàkk dugalal la ko ci suñu biir chaîne bi di bii Promédia kon màggul 2022 ak bii Promédia ñun ak yéen incha ay ca doore ko yéene kay groupe des médias ma sampawul laaj te tribune yéene kay nee na avis de disparu de la samp kay justice du Sénégal laay laaj fu mu nekk dafa réer dafa génn réew mi am rek dafa gàddaay te yëguñu ko tribune nee na de ndax Sénégal am na justice laaj baa ngoog samp na de lii rek nag laay laaj ndax kat dama xam ni fii la CREI crier haut et fort defuk liste mel ni kuy tàggee ne ñii kat dañoo luubal kopparo askan wi dañoo juwaatle seen poche ak poche askan wi CREI nee na li ngeen jël moomu leen ko kon teg leen ko fi rek wa ilaa kaso ba liste baa ngoog jëlal Karim Meïssa Wade mi ngi woon ca biir Tahibou Ndiaye yaa nga ca biir Abdoulaye Baldé mi ngi woon ca biir Samuel Ahmed Sarr nga woon ca biir Oumar Sarr Mamadou Diagne nag Madické Niang borom toj rajax mi ngi woon ca biir Ousmane Ngom ñii ak ña sa des waaye nag li jaaxal askan wi moo di si ñii de jàppale na Karim Meïssa Wade lañ sa simpi Adjaratou Aïda Ndiong 1000 milliards yàgg ko mbappa Tahibou Ndiaye colonel Diadji Ba ñii daal lañ sa simpi attaleen jël Karim Meïssa Wade tëj ba noppi génne gàddaay loo ko Aïda Ndiong ba mu neex la ñu daal di koy tijji waa dama ne ñi si des nag am dañoo am bàjjen ci réew mi wala rek ñee ñoo ñaaw yaay tribune yéene kay ne mbaadu kon ñaari justice moo am fii ci réewum Sénégal justice boo xam ne ni bët yi dafa leer nañ ñi nag pour ñii am justice boo xam ne dafay takkaay noir fumé pour ña sa des waaw li mu bëgg a gis rek lay gis xanaa kon lii moom a yéem la yéeme kay l'exclusif mooy nee na ministres yi députés yi directeurs généraux yi PCA yi maires yi ci Benno Bokk Yaakaar nga xam ne kon président Macky Sall daf loon doole loon jox leen ay ndombal tànk yu nga xam ne nii bëggoon nañu dellu seen base samp fa nag daal di koy moom ci wàllu politique waaye ndekete yoo nag ñooñee ay mbër la yu nga xam ne nii seen doole des na yëngal poids plume duñu sax yaawu jaal ci arène ñoom ñëpp la ñu defal bagage zéro ndam l'exclusif dem ba leen doon tuddee kon état major politique bu Macky Sall Amadou Ba Diouf Sarr Zahra Iyane Thiam Seydou Gueye Cheikh Tidiane Ba Yakham Mbaye Moussa Sy Mame Mbaye Niang dama ne ñi yàq ñeneen daal ndekete yoo duñu dara daal ne nañu leen jël bu set wecc nag bu amul benn werante yéenekaay bi ne ñii nag seen ak ëllëg ci arène politique bi faw ñu def ci ak jàngat xoolaat googee de la allié gauche yu président Macky Sall def ci Vox Populi jëlal Landing Savané Pape Demba Sy Samba Sy Ibrahima Sène ñii dañoo dugg seen ak ruq mën a kan lëlu defuk jàngat lanu gis moo di de su dee bilan rek président Macky Sall am na ko umpul kenn ni xanaa ko bëggul gis de chantier yaa ngi ci Ndakaaru Njaay inauguration yi fii ci réewum Sénégal ni tulleex màlle ragalu ciment benn yoon nag ak suuf tabax yëfam la soppi na xar kanamu Sénégal waaye kon ani lu tax Benno Bokk Yaakaar saa su ne seen code di jëm ci suuf ñuy gën di ñàkk doole ci arène politique bi seeni soppe di gën di néew nañu ko xoolaat nag faw Benno Bokk Yaakaar xoolaat ak doxalinam taxawal benn appareil de com bu nga xam ne ni offensif lay doon ndax nag ñi ñu jàkkaarlool umpul kenn opposition bi manipulation c'est la ñuy dox opposition boo xam ne nii ay nanu lool ci jaxasi xelu askan wi dañuy sos dem ba ñoom di gëm seeni sos gëmloo ko askan wi kon nag ku jàkkaarloo ñu ni mel faw nga wut ay feem teg ay pexe yoo xam ne nii lu ñu teg nga daal di koy teggi le témoin ni teg-teggi boobee de ay calcul la te calcul yooyee nag ay science la science yooyee tey ji si la ñu toll maanaam taxawal gouvernement bu yees bi laaj ba sampu na ani kan mooy jiite gouvernement bi ani ñan ñoo si am ay ndombal tànk ay ministre yu nga xam ne nii yu baax le témoin ni tani ga wasaana de ay tur daa di génne Aly Ngouille Ndiaye mu ngi ci biir Aminata Touré Mimi yaa ngi ci biir Amadou Ba turam génn na si ñetti doomi pendanaari ñii kon jàppale ne seet gi gis na leen nee na ñii de gëm naa de ñu ngi ci biir gouvernement bi te nag ci ñoom am na ku koy jiite ba noppi ñi si des ñu jox leen ay ministères yu am doole waaye bu mu bett kenn nag ndax yeneen i tur génn na ca pegg ba Mouhamadou Makhtar Cissé Amadou Ba bu mu bett kenn bu ñu leen gisee si gouvernement bi jamono joojee 24 heures nee na de xaalis doxul jàmm ndekete yoo nag président Macky Sall woowul kenn politiciens yi opposition bi ñu si bëri ñooy def seen i pexe ngir président Macky Sall wóolu leen ñu jot seen wàll ci malet yi koppar gi fii la réew mi toll Mamadou Lamine Thiam ci l'Observateur nee na ñooñu
de ñun bokkuñu si aha kay fii ñu toll ñoom ñooy def seeni pexe ngir nax suñuy député di leen proposer ay maleti koppar yu nga xam ne nii malet boo sa ubbi loxo dar gémmiñ ndax koppar bu sakkan directeur de campagne bu coalition Wallu Sénégal nee na ñoom ñoo nekk di ñu defal ay proposition de xaalis bu dul jeex waaye nag bee boo ñu xam ne yàq nañu ko ñun koppar fëqul suñuy bët dañoo judd suur ndax Abdoulaye Wade Fara Wade Ndiak daf ñoo defar démb tey di doog a ñëw kon nag ñun suñu xeex instant bi mooy def suñuy pexe te lépp lu mu laaj daañ ko def ngir Karim Meïssa Wade di kat fii ci réewum Sénégal ndax mooy suñu yaakaar 2024 Direct News ni kon yaakaaru ndaw ñu dem mbaadu mooy Bougane Gueye Dany njiital gëm sa bopp yéen kaay bi samp na laaj de nee na ani kan moo gëm boppam ñu ne Bougane Gueye Dany ani ku dëggal boppam ñu ne Bougane Gueye Dany ani ku xuus te kenn jàllalee ko nag kenn gungeew ko moo di Bougane Gueye Dany Gueye Dany si àll bi Gueye Dany ci séddoo coono askan wi Bougane Gueye Dany mii de bu askan wi gestu gis ko seeni jafe-jafe Gueye Dany si moto pompe yi Gueye Dany ci abri provisoire yi Gueye Dany ci poste de santé yi ba ci morgue yi yéene kaay bi nee na neexul ba neex waaye Bougane Gueye Dany fépp partout everywhere xuus na ci ndox mi njiital gëm sa bopp ci Direct News nee na nag tekki jot na laa woote l'essor du Sénégal c'est maintenant yéene kaay bi nee na kon nag Bougane Gueye Dany 2022 dañu la recalé woon de kon nag sampal aw laaj defuk jàngat xoolaat sa bopp xam ne fi nga jëm dafa laaj renfort soppil te doxalin te Bougane Gueye Dany ka sab doxalin umpul kenn kon gàcceel na jëfinu suñu politiciens yi nga xam ne nii buñ la waxee téeméer jàppal ne kon benn genn wàlla bu moo di dëkk li des yëpp ay kàcc la naxemaay la fii réew mi toll ak ñàkkum xëy mi ci ndaw yi Bougane Gueye Dany wan na leen yoon wi wan na yoon wi ndaw ñi nee na leen faw ngeen gëm seen bopp kon waajangi lii rekk tax nag yéene kaay bi ne yaakaaru ndaw ñi moo di Bougane Gueye Dany 2024 xanaa kon kii mooy la solution boobee de jàppale ne kon moom la Maïmouna Sissoko Khouma di wut moom la ñu dénk petite enfance ak case des tout petits jamono ji de jàppal ne def na délégation mi ngi ca Corée ngir ab formation bu nga xam ne la ko tax a jóg moo di rek mise en œuvre du projet de développement intégré de la petite enfance fii ci réewum Sénégal wàllum éducation de la petite enfance mu di renforcement de capacité jëm ci wàllum gestion politique ak programme de développement de la petite enfance fii ci réewum Sénégal Maïmouna Sissoko Khouma nee na man ndaw ñi ñoo ma yor kon nag seen nekkin fii ci réewum Sénégal faaw ñu kantanal ko loolooy solution ba tey Sud Quotidien nee na moom la ñuy wut de moom la ñuy wut ci bras de fer bi dox ci diggante kon nag état du Sénégal ak njiiti bokki moomeel yi maanaam collectivité locale yi nee nañu lu nji njàk de acte 3 de la décentralisation bi moo di njàk jafe-jafe yi ñuy jànkoonteel yëpp ci bokki moomeel yi mooma Boubacar Bertrand Baldé ci Sud Quotidien nee na de benn collectivité territoriale jotul kon fonds de décentralisation bi te nag du kenn ku dul état du Sénégal jamono joojee de technicien de surface yi maanaam ñi nga xam ne ñooy bale mbedd yi tonni mbalit nee nañu lu ñuy dund metti na lool nag seenub liggéey ak li muy metti yëpp 23h ba 5h du matin ñuy tonni mbalit nekk ci poussière bi seen i dënn yi benn baaxatul bés bi yàlla sàkk 3333 lañ leen di fay te ko absenté ñu CNG la maanaam dagg la ko doo dese dara te nag li ci gën a metti 2021 ba léegi ñu ngi topp ci juróom-ñetti mois yu nga xam ne ni ay arrière la te kenn fayu leen ko Ndongo Fall mooy njiital collectif ba ci l'évidence nee na nag liggéey ci mbalit warul mën a tax ñu jàppee ne ñu ay mbalit de source aan ni ndekete yoo nag am ndombal tànk ci réew mi am na ñu muy dofloo am na ñoo xam ne ni ndombal tànk antanuñu ko ba si boppam la ñu mënul gérer ba tax dañu jàppee seen bopp ay buur di bum mi source a moo ko wax du samay kàddu Abdourahmane Dabo nee na ministre d'état la de moom daal mooy daw ba mu neex ko wàcc sens ba muy dawee jël beneen sens bi agent de police bi daal di koy taxawal ne ko fii nga jaar waroo fee jaar tegul ci beneen sens bi mu fëgg dëndam ne ko yow xanaa xam loo ma commissaire ba si commandant ñëpp ma xam fii ci réewum Sénégal chauffeur dawalal fii ngay jaar ba kenn man ci dara maa la ko wax nguur rek ku la neexul da nga cee bokkul bu la motard daru daal nga dar sa bopp rek fu la neex jaar policier bi nekk mukk nag fii doo fi jaar ministre d'état bi nekk soo ma xamul da nga may laaj say spécial safar ñun ak yéen ci bii promédia équipe bu promédia fas yéene ànd ak yéen première bés bi njëkk ci weeru safar ba bu keroogee 18 safar fële ci Touba yow mi nga xamante ne que da nga bëgg a màggal ci sa biir kër wala nga bëgg a màggal ca dëkk bee di Touba wala nga bokk ci ñuy organiser bi ci safar yi ci Sénégal ak li ko wër équipe bi promédia dina fas yéene ànd ak yéen jox leen équipe bu doy moo xam yow mi bëgg a wane sa màggal say bernde ak xew-xew yi nga xamante ne que moom la ñu dund ci bisu màggal ci njëkk lu yomb njëkk lu xewle ñu jox la équipe bu ko mat caméraman reporter defar la si vidéo ba mu jàkk dugalal la ko ci suñu biir chaîne bi di bii promédia kon màggul 2022 ak bii promédia ñun ak yéen incha allah.